قلبي لو فينا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellu si waat ak yéen ci dellukaay nit ki ci tolluwaayu jamonoom day mel ni tàbbi nañu at mu yees yàlla nañ ko génn ak jàmm te lu ciy wàcc ci biir yàlla bu ñu ci kenn ëppale ko am xel itam di nga xam ni sug dund am at wàññeeku na ci li tax àjjana neex mooy nit xelam day dal ci boppam ak ci njabootam ak ñim xam ñëpp wa nasaana maa fi sudurin min xillin àddina tam sëriñ bi da doon wax ni ñun ak lépp lu yàlla bind ñoo bokk boroom kon wutal yàlla ba am ngërëmam boo ko amee mooy jël lépp boole kook yow te duñ ko sañ a bañ boo tegee fee yàlla nag di wut loo xam ne yaag moom yéen a bokk boroom benn du ñëw mbaa bu ñëwee tamit day ànd ak ay jafe-jafe kër gi nga dëkk wala wata bi ngay war wala doom ji nga am te ni nga ko sabab loo dëppoo wut ak ni yoon santaane boo koy xool tamit nit ñee lay ñee waaye sa xel du dal moo tax fa kullu man nasara fi dunya bila tafakkurin foofu bi xat ku bi la sëriñ bi dani booy wut te xooloo boo amee la muy jur dañ la jéng ci àddina ndax àddina daa mel ni jigéen gu gàtt gu ñaaw biir ba rëy tiflit ya xeeñ xef ya dagg ba noppi mu dóor leer ab dof nag bu xoolul lu dul lam sol day tàmbali di ko labat bu demee ba am lam bëgg bu summeekoo rek mu réccu xam ne lam ci def jaru ko waaye fii ñu toll ak li xew ko am xel di nga am ak jaaxle ndax mufti bi mooy ki jàng ba tolloog siis bi xam-xam waaye dara jaaluñ ko moo tax lum tëral comme neex def comme neex ba xaadi bi nag mooy ki ñu jox pouvoir bi bu àttee moom fokk di nga ko def mbaa ay daan dal ci sa kaw ak moom doon te defu ko ku mel noonu nag moo tax bari nay sart waaye alxurriyatu muy liberté mooñ ci gën a itteel waxuñu nag mucc ci moomeeluk jaam waaye liñ bëgg mooy mu mucc ci moomeeluk alal jënd ko comme ñoo ñuy tëralal waaye dañuy leeral sañ-sañ yi bu leen alal jëndee ñun ñi ci ron gi ñëpp a yëg jafe-jafe yi benn borom xam-xam dani nit xelam dana jub ga bari waaye ñàkk fay jaar kenn du mën a jariñoo am xelam waaye bul fàtte nag ni alal lu mu bari mënta di dig réer wasalaamaaleykum